bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi waxdah wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. mbokki jullit yi vidéo boobu nuy jàkkaar lool day vidéo la boo xam ne bu yéeme la. ay mbokki nappkat yu nekk ca Ndar moo tax bu ngeen leen seetloo sax ñi ngi wax ay olof ñoom it di yéemu lool, ñoo ko caméra ci géejug Ndar gi diggante Ndar jàpp Mauritanie jàpp côté yooyu. muy loo xam ne dañ ko doon jàng ci alxuraan gëmoon nañ ko, waaye biñ jàkkaarloo ak moom day yokkuwaat nañ geneen xeetu ngëm gu yees. te moo di ñaari géej yi nga xam ne suñu boroom da leen a wuutale lool. bu ngeen ko seetloo benn côté bi mi ngi bula comme ni ngeen miinee gis ndox, beneen côté bi mi ngi mel ne lu xaw a zone. côté bi nga xam ne dafa bula day nekk ndox mu neex a naan lool. côté bi nga xam ne dafa mel ne lu xaw a zone day nekk ndox mu wex xat xorom nga xam ne mënoo koo naan. te moo ne de duñ jaxasoo ñoom ñaari ndox yooyu. heure boo demee fee rek boo naanee day nekk lu neex, boo demee fee boo naanee day wex mu nekk lu yéeme. suñ borom mag ñu ko doon nettali ci suuratu Furqaan côté 53 mu naan wa huwa alladi marajal bahrayni hada asbun furaat wa hada milxu nujaaj wa jacala baynahuma barsaqan wa xijran maxjuura. yàlla nee na man day maay buur bu xereñ bi nga xam ne maa këppale ñaari géej jaxase fa ñaari ndox yoo xam ne bokkuñu cafka. benn bi day daa neex a naan lool, ba ca des nag daa wex xatt xorom mënee su koo jàllale. boo demee ci suuratu Faatiri da caa yokk ne saaiqun sharaabu. ñaari ndox yi maa boole ñaari géej yoo xam ne benn bi ndox ma daa neex lool neex a naan, ba ca des nag daa wex xatt def ko ujaaj. mu ngi noonu ñuy jàkkaar lool te it soriwunu. la ca gën a yéeme ma seetlu ñaari saar yi nga xam ne ci la aaya yi nekk ma dolli ko wàcceeg beneen kiimaan bu gën a yéeme mooy wenn saar wi aaya bi nekk suuratu Furqaan la. te Furqaan mooy tàqale, mooy loo xam ne day tàqale diggante dëgg ak ay caaxaan. kon day mel ne géej gii suñu woroom ni mu ko xàjjalee ci kàttanam noonu la leerale lislaam ak ludul lislaam, noonu la leerale dëgg ak ludul ay dëgg bam leer naññi. waaye weneen saar wi beneen aay bi nekk suñu boroom saaroo ma nga tudd Faatiri. te ku ne xam ne Faatiri mooy aji bind, mooy ku xereñ ki nga xam ne mooy bind. te bu xasee ba bind dara kenn du ko mën a bindaat, kenn mënu koo toppandoo. mooy baatu Faatiri. kon boo boolee ñaari saar yooyu, benn bi di Furqaan nga ne noonu la tàqalee ñaari géej yi, noonu la tàqalee dëgg ak lu dul dëgg. waaye Faatiri tamit suñ borom mi nga xam ne mooy fent te lépp lu mu bind kenn mënu ko caa toppandoo, moo defar lii jël ñaari ndox ñu nekk ay géej di am ay duus, ndox mi di dem ak a dikk, te boo ñamee fee mu neex boo ñamee fee mu naqari. yàlla noonu yàlla dolli ñu ci ak ngëm yàlla, defal ñu ko ci ba ñuy dund, defal na ko ci ba ñuy faatu, waaye defal na ko ñu dekkiwaale ko. wassalaamu aleykum. Alioune Badara Ndiaye at-Tuubawiyu. bii xorom laa saf bii suukar laa saf bii nga rek la am. waaw.